donnoy Cherif moo tax awa Sëriñ Amdi Fall jaajëfati ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diine l'islam ci murit gi rawatina Baye Fall gi gaawal abonné fii di Sëriñ Amdi Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir jooyatun Cherif wàcc nga Fall jaajëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp rawatina ñu aju ci kër Sëriñ Abdou Lahad leen jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko Sëriñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke di xalifa Sëriñ Abdou Lahad di suñu kilifa mu joxoon ndigal nag ñu war a yëgal bokk taalibe yëpp yu aju ci kër Sëriñ Abdou Lahad ak bépp xarit boo xam ne yittewoo woon ko Sëriñ Abdou Lahad ak bépp wëllëre boo xam ne yittewoo ko Sëriñ Abdou Lahad ak bépp soppe boo xam ne yittewoo ko Sëriñ Abdou Lahad ñu leen war a jot ndigal lu bàyyi ko ci moom ndigal li nag mooy ndigal li nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di xalifa général di murit moo joxe ndigal wax ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko ci liggéey bu mu war a yeesal bu mu war a yeesal jumaay Sëriñ Tuubaa yi ak li wër jumaa yi ndigal loolu nag moo tax mu joxe ndigal mu war a jëkkati kàddu woote ci ndigalam lépp lu waay man sa kattan loo mën a def nga def ko ngir ndigal loolu mu joxe ndigal it ne lu ci waay di joxe lu ne nanu ko jox nu téye ko bañ war koo jot ba loolu jàllee nag ñun suñu wàllu bopp nag ñu leen soññiwaat di soññi sama bopp man nii di soññi ne képp koo bokkal Sëriñ Abdou Lahad tàmbalee ko si Seexuna mi nga xam ne mooy jëw nii kër Sëriñ Abdou Lahad ñoo ngi koy soññi di soññi rakkam yëpp kenn ku ne nga soññi ñi nga seq ñu aju ci yow ci wàllu kër Sëriñ Abdou Lahad ba lépp loo war a def rek nga mën koo def na nga koo def di soññi it njaboot gu jigéen gi tàmbalee ko soxna May moom Sëriñ Abdou Lahad di ko soññi bëgg mu soññi la njaboot Sëriñ Abdou Lahad bu jigéen gépp yëg ko ci am ci pas-pas kenn bañ ne damay barkeelu nag ndax jëf ju jëm ci kër Sëriñ Tuubaa rawatina ci juwaay Sëriñ Tuubaa ji ak li war jumaa ji yu jëm Sëriñ Muntaxa war cee jëmee ko ci kooku moom kenn waru caa barkeelu da nga caa war a jëf loo mën ak loo mënut loolu moom ni nga koy tàmbali suñu bopp ak képp ku aju ci ñun ñoo lay soññi ci loolu ñoom ñi leen soññi ci wàllu googu nañ ko defee noonu ndax ndigal moom bu xasee am amul xaj ak seen ñëpp dañu war a jóg képp koo xam ne daal aju ko ci Sëriñ Abdou Lahad réew mi ak bitim réew ak noo ci mën a ajoo ak foo ko ci mën a ajoo mu di taalibe mu di seex muy leneen lépp wax ji ñu ngi ci biir loolu ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag waaw di ñaan nag ci kàttan sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy jëf-jëf ji muy Sëriñ Tuubaa te jaarale ko ci kër Sëriñ Abdou Lahad mu def la ci ndam loo xam ne lu kawe njot lay doon xéwal yi gën a yokku ba kenn ko la nga yéenee def nga def ko na nga ko bëgg a defee waaw te bañ benn gàllankoor bañ ci am ba sëriñ bi mi nga xam ne moo ko sant am te mbégte Sëriñ Abdou Lahad bég ci sëriñ bi ñu ko jëmee bég ci Sëriñ Tuubaa bég ci waaw loolu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. donnoy Cherif moo tax awa Sëriñ Amdi Fall jaajëfati ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diine l'islam ci murit gi rawatina Baye Fall gi gaawal abonné fii di Sëriñ Amdi Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir jooyatun Cherif wàcc nga Fall jaajëfati